mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. waaw salaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu baax Khalifa yaa ngi ñi nga àndal di nuyu waa Morolan TV ñëpp d'abord damay leeral li waral jotaayu tey bii tey mouvement politique bu ñuy wax APL ànd Pastef fu liggéey ñoo fi daje. ci ndaje mu ñuy wooye assemblée générale d'information yàlla dafa dogal bi ñu taxawalee mouvement bi ak tey doon nañ dem ci dëkk yi naam doon nañ gisanteeg suñuy responsable naam waaye responsable yi ñu ngi doog a daje ñu waxtaanoon jaari jàpp ni war na noo woote jotaay boo xam ni ñun ñi séq liggéey bi yëpp war nañoo daje toog waxtaan ci nan la ñuy def ngir gën a dëgëral suñu doole waaye nan la ñuy def ngir gën a atteindre suñu objectif ci lañ ne nañ woote assemblée générale d'information maanaam xamal ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi yenn xibaar yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci kaw ak ci suuf waaye tamit li nga xam ne mën nañ ko waxtaanee ak askan wi mooy xamal leen ne liggéey bi fii la tolloogum ci lañ ne woon nañ convoqué au moins 400 personnes ci commune Noto 400 personnes yoo xam ne ay délégué la ñuy doon maanaam dëkk bu ne da ngay ne yabal naa diw ak diw ngir ñu teewal ñu ci jotaay boobu waaye pour ñu def programme boobu dañ leen a wax ni délégué yooyu na nekk ni dañ leen a yebal ci consensus maanaam da ngeen a woote réunion ba déggoo daal ne diw ak diw ñooy dem teewal ñu ci jotaay boobu mooy ñi ngeen fi gis xaj na sax bu fi ñëpp fekkante woon defe naa dina ëpp 400 personnes waaye comme am na ñuy ñëw di dem defe naa noonu ngeen ko gisee noonu la demee ndax am na si ñoo xam ne ñun ñoo leen di libéré ndax seeni engagement professionnel waaye daal jotaayu tay bi ñu ngi si sant ñëpp santu ci doomu commune Notto Gouye Diama yëpp nag ci laaj pour ñëwaat nag ci laaj bi gis-gis bi ñu am ba tax ñu dugg ci politique dañu toog nekk ci dëkk bi di liggéey waaye lu jiitu loolu dañoo am vécu ci tund wi mooy d'abord dama nekkoon ndaw nekk ci mouvement étudiant bi nekk université nekk ci syndicaliste comme ni ñu koy waxee di taxawu étudiants yi peut-être yu Sénégal yëpp jamono di dox ba si yàgg ma gis ne war naa mën a taxawu doomu commune Notto Gouye Diama ci laa fexe ñu taxawal li ñuy wax amicale des élèves étudiants de la commune de Notto Gouye Diama ñu tànn ma ci ñu def fa ay résultats yu am solo fekk amicale bu existé wul woon fexe ba indi amicale boo xam ne am na budget wu 10 millions ñu jógee ca loolu tamit nekk ci mouvement associatif bi maanaam ci nawetaan yi ba demoon ba nekk président ASC yàlla dogalit bi koñ bi nga xam ne ñoo ma tànnoon jiital ma jël nañ fa ay ndam ci loolu ci suñu diggante ak jeunesse bi la waaye bi ñu demee ba toll ci buntu liggéey it dañoo taxawal suñu entreprise ci liggéey ci secteur privé bi am ay partenaires ñenn ñi baykat ñenn ñi état Sénégal ñenn ñi ay commerçant bi ñu jógee ci loolu it ñu taxawal ay coopérative boo xam ne ngir gën a dimbali baykat yi la yàlla dogal it coopérative jiite naa coopérative ñu demaat ba ci biir it yàlla dogal ñu gis ne askan wi bokk mën naa ko wax gis ne ku mel ne man war nañ laa woo ne la kaay nga jiitu ñu topp sa ginnaaw ngir xalaat ak pexe yi nga am nga andi ko ngir jëriñ askanu commune Notto Gouye Diama biñ ma ci tànnee nag ñu taxawal mouvement politique mouvement boo xam nag dàqul ma Samba dàqul ma Demba dàqul ko bokk ci parti politique ci ni réew mi di doxee waaye ñëpp ñi nga xam ne am nañ gis-gis ci commune Notto Gouye Diama doon ay doomu commune Notto Gouye Diama ñu boole leen ci wenn say tudde ko ànd Pastef fu liggéey fas yéene cee dem ci élection incha allah jëli ji mairie bi liggéeyal askan yi loolu mooy taxawaay bi nga xamante ne moom lañ amee fi mu tollu tembe waaw ku ne xam na ne ñun bëgguñu sax di wax ci ñi fi ne ndax daanaka sooy wax ci ñoom mooy yaa ngi leen di fàttali nit ñi ndax nit ñi fàtte nañ leen ba pare ku ne xool na ni dëkk bi moom fi mu ko fekkoon fu ko yées la nekk tey ji maanaam commune Notto laay wax li ñu mën a wax ci transparence kenn gisul ne gestion bi ñuy yoree mairie wax dëgg yàlla kenn gisul ne gestion transparente moo tax ci li ñu gis mooy une gestion opaque te yaakaar naa doomu commune Notto bi yëpp ko gisandoo ñu gis ne nag pour dimbali askan wi bi si njëkk mooy fexe leen wax seen alal fu mu jóge ak fu muy dem te sañ di koy wax nag waaye doo jékki-jékki xalaat ni damay def barab fowukaay defal leen ko déedéet da ngeen leen wax ni yéen d'abord seen alal lii la fii la jóge fii lay dem ñun ñu am ay gis-gis yu wuute ak yu bëree bëri ci ñuy def politique surtout politique locale ni ñuy doxee ñu gis ne politique pour nga mën ci dimbali askan wi da ngay def sacrifice d'abord maanaam bañ a ñëw ci askan wi di wut ci ñoom alal ñu gis ne li ñu war a njëkk a def mooy
sacrifier lu ñuy wax salaire u maire ñu ne ñun bu ñu dénkee ni liggéeyal ñu liñ ne maire moom dañu war ko koo fay ñu ne delloo nañ ko askan bi ci toppit ñu ne maire yi Sénégal wala boog maire ba ki ci fi nekk fii ci commune Noto gis nañ ni at bu jot day def budget daal ni nangam ci ay millions dégg naa ñu wax ne 50 millions loolu dama koy def carburant maanaam bu may dem Thiès ak bu may dem restaurant bu may dimbali kenn wala leneen dama koy jël alal jooju ma koy génnee ci beneen façon di ko noncé wala leneen ba muy xaj na mat 50 millions ñun ñu gis ne loolu du yoon ndax askan wi sonn nañ ñu ne alal jooju dañ koy delloo askan wi kon donc d'abord suñu engagement politique ci sacrifier privilège yëpp la bokk xañ na ñu bëri dañuy dugg ci politique ngir bëgg am ay privilège di kii di dem feneen yàlla suturaale nañu ko fu ne mën nañ fa dem wala boog fu bëri ci àdduna bi ñu ngi fay dem te egguñu ci maire wala dafa guñu politique kon bi ñu ko yàlla defee ñu duggaat ci politique ñun dañuy jàpp ni lépp lu ñu war a def muy privilège muy billet d'avion dañ ko war a def ci suñu alal ba parce que ñoo jug ne dañoo bëgg a liggéeyal askan wi kon loolu d'abord mooy wax ci priorité yi nga xamante ni sama jëmm bopp la waaye buñ jugee ci loolu tamit dañuy jug ci vision politique bi nga xam ne mouvement appel moom la am mooy d'abord dañu gëm ni pour defaral commune Noto da ngay taxawal lu ñuy wax conseil villageois de développement dëkk bu mu mënti doon ndax gis nañ ki fi nekk dëkk bu mu mënti dem la mu fay def waa dëkk ba dañ ko naa bëgguñu loolu ndax vision ci barabu fowukaay la ñun ñu gis ne da ngay taxawal lu ñuy wax conseil villageois de développement waa dëkk ba dañuy dajee pour dajee ni ñun budget bii ngeen di bëgg a def bu leen fi yàlla tegee ñun lii lañ bëgg ngeen defal ñu ko ñun bu ñu arbitrer en tant que équipe municipale incha allah dañuy xool la ca mën a ne ñu yox leen ko ndax yaakaar naa ressources propres yi day yokk ndax boo ci yokkee carburant bi fi ne woon doon dem ci benn nit nga yokkaat ci salaire yaakaar naa alal ji yokku na ak ci suñuy partenaire ak suñuy relation fépp ci àdduna bu ñu utiliser pexe yooyu yaakaar naa ne dinañ am jumtukaay yi nga xamante ni suñu vision ak suñu projet dinañ ko def ñun nag du ñu préféré li ñu nar yëpp ñu koy wax ndax booy séq ak koo xam ne xaj na wala ñoo xam ne amuñu gis-gis lépp loo wax ni lii mooy sa projet dañuy profité daal ni ñun it bëgg nanoo def loolu kon ñun suñu warteef njëkk mooy décliner la vision te yaakaar naa lu bëri wax nañ ko waaye nag niñ koy defee loolu moom dañ koy téye ba ci kanam incha allah waaw jërëjëf ci laaj boobu ku ne xam na ni kuy wax mbay ci commune Notto Gouye Diama wala ci zone des Niayes wala Sénégal mënoo tëjee génne Babacar ndax man lu jiitu may dugg ci politique damaa nekk opérateur économique jiite société bi ñuy wax Presse Niayes nekk opérateur nekk partenaire ci état du Sénégal di koy fournir jiw di ko fournir engrais kon am nañ taxawaay boo xamante ne jot nañ koo dafa gum suñu diggante ak baykat yi ak état du Sénégal waaye ñu nit ñu bokk ñu doon ndaw yoo xam ne fu ne dem nañ ci àdduna def ay séminaire def ay rencontre def ay colloque fépp ci àdduna bi ci wàllu mbay kon am na ci lu dëgër këng loo xam ne lu ñu téyee fi ñu jamono toll ba bu ñu yàlla dénkee ñun xam nañ fi ñu jugee xam fi ñu war a dem dañuy ñëw rek andi loolu xëy na damay duggaat rek ci fi ma génnoon sànq lii di suñuy projet ak suñuy pexe duñ ko leeral a gum ndax bés boo fi taxawee rek daan ne nii laa ko bëgg a doxalee ñoom dañuy profité dem sàcc loolu te ñun comme yàlla dogal na fépp fu ñu andi ci nattukaay ñun ñoo leen fa ëppale kon dañuy prudent ci suñu diggante ak suñuy adversaire parce que adversaire tamit kenn du ko xeeb kon loolu moom dama ci xaw a téye di waaye ku ne xam na ni état bii fi yàlla teg muy l'actuel régime ku ne xam na ni en tout cas man dañ may déglu ci wàllu mbay loolu moom lu yàlla dogal la dañ may consulter guddi di ma consulter bëccëg di ma wax luy sa xalaat ci projet yu demee noonu kon nag nañ ñaan yàlla dénk ñu ak jàmm ak salaam ba nga xamante ne dinañ mën a mottali suñu yéene ci askan wi surtout nag ci wàllu mbay bi. jërëjëf Khalifa maa ngi lay sant ñëpp di sant doomu commune Notto Gouye Diama yëpp di tàllal ñëpp loxo nag ku nekk ci biir commune bi ak ku nekk ci biti commune bi di la wax ni mouvement baa ngi ni tëjuñu ko tëju nañ ko képp ku bëgg a ñëw adhéré mën nga adhéré dëkk bu ne taxawal nañ fa cellule boo xamante ne am na ay responsable mën nga dem ànd ak ñoom liggéey bi te yaakaar naa ne bu ñu yàlla dimbalee incha allah dinañ liggéey commune Notto Gouye Diama maa ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.